sant yàlla gërëm Mustafa lay njëkke gaañi roy ci Bamba te wër gaay na ñoo lakk daay gi. sant yàlla gërëm Mustafa lay njëkke gaañi roy ci Bamba te wër gaay na ñoo lakk daay gi. kuñ fa gis ba mu daw bum ni wooy wuy sama gaañi jàpp leen te na ñëw wax lu tax muy lakk daay gi. bay la min sama tonton la mee ñu lakk daay gi nee ñu kat ca la ñee nee ñu sax moo lakk daay gi. Jéeri Juuf ana nga nee ñu yow yaa lakk daay gi kay ta wax fi la yow pourquoi ngay lakk daay gi. Baara Géey anamu fu mu fi aw cay sama waaji moo fi ne ki fi doon suuru mbër ci lakk daay gi. bay la min duma room bay la min aj na ko aji daane wuy alawaat naa du man maa lakk daay gi. Abdulaat ña ngi tam wax na ne moo lakk daay gi andi leen ko mu ñëw wax lu tax muy lakk daay gi. Sidina bu sayid dégg naa ñu lakk daay gi mang ca wax ma lu tax yow tamit ngay lakk daay gi. ñépp ñëw na tëjal bunt bi ki lakk daay gi bu mu ko wet dina wax ay ca kon ko lakk daay gi. war na yàlla du man wooyu yoo ki lakk daay gi xaw ma kan ku mu mee daal du man maa lakk daay gi. yoo xubaalu di weddee ka giñ de sama waaji taxti ma dikk naa ñibbi leen ku lakk daay gi. wax ji laa bëgg muy leer ci yéen ku lakk daay gi maa ngi teewlu na leer eena bir ku lakk daay gi. man du man man itam man du man maa lakk daay gi doo ko dégg te doo gis mana maa lakk daay gi. man du man man itam man du man maa lakk daay gi doo ko dégg te doo gis mana maa lakk daay gi. o sefoora bi daa ñëw di laaj ki lakk daay gi ñépp weddi mu ree daan ne man maa lakk daay gi. o sefoore bi leeral na kon ki lakk daay gi moom la kon bu ma déggaat ku na maa lakk daay gi. gaañi kat li ñu doon daw kaso ngir lakk daay gi ay anam la ku juum dem ca gee tàbbi ci daay gi. Abdu Xaadira doon wër di laaj ki lakk daay gi ñépp weddi ne man jiili man maa lakk daay gi. Abdu Xaadira doon wër di laaj ku lakk daay gi ñépp weddi ne man jiili man maa lakk daay gi. bay la min naka foofee na fa maa lakk daay gi fim ne nii ba sa ay dan aha maa lakk daay gi. bay la min bu la leerul nga wax maa lakk daay gi aw wurus wu ñu gànjar bu so moo lakk daay gi. wax ji leer na ma leer bay la min ki lakk daay gi sayxi fàddilu gànnaar fa xam ki lakk daay gi. wax ji leer na ma leer bay la min ki lakk daay gi sayxi fàddilu gànnaar fa xam ki lakk daay gi. kooka gis na ma wax naa ko it maa lakk daay gi big na wax ma falol oxoxo cay lakk daay gi. lam ma wax la jëgën tuuti mooy yaa lakk daay gi xulti wii mu ne ahahaha ki lakk daay gi. marhaban ni ma si wuriñ wicciñ mooy lakk daay gi sappone ko di wax bay la min ñoo lakk daay gi. dégg naa sutu Bamba ngi doon fekku ci daay gi bay la min ka ma doon wax la bam agsi ci daay gi. dégg naa satu Bamba ngi doon agsi ci daay gi bay la min ka ma doon wax la bam agsi ci daay gi. dégg naa satu Bamba ngi doon fekku ci daay gi bay la min ka ma doon wax la bam agsi ci daay gi. man de man duma may kenn fii jëlli ci daay gi ab sëriñ ak i tonton ci yam cayli ci daay gi. alxuraan bi set ak mag la fuuf tax li ci daay gi may xalam di ko bàyyee keneen mukk ci daay gi. naa taxaw lu ba déggaat ku na maa lakk daay gi moytu leen mata moy tooti na maa lakk daay gi. sant yàlla te yaasin ma roy Bamba de maa ngi yaa ma doy taxitam fi mu ne nii maa lakk daay gi. sant yàlla te yaasin ma roy maa lakk daay gi yaa ma doy taxitam fi mu ne nii maa lakk daay gi. sant yàlla te yaasin ma roy Bamba de maa ngi yaa ma doy taxitam fi mu ne nii maa lakk daay gi. sant yàlla te yaasin ma roy Bamba de maa ngi yaa ma doy taxitam fi mu ne nii maa lakk daay gi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërë ngeen jëf mbokk yi kon Abdul Xaadir Buso moo ko doon def ndeysaan baxru daay gi jërëjëf jërëjëf gars yi loolu tey ji laa ko def 7 fi ne ni ñu ngi ci août 7 août 2016 alhamdulilah maa ngi ziar gaa yëpp alhamdulilahi rabbil alamin